والقرن الثاني الله الله يا موساني الشمس سموسي رسولوسي تجور عروسي سبع المساني الله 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 يا الله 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 يا الله الله المركب يا الله الله يا الله ومن يحبني من يراني في جنة الخلد بلا مبتلي أنا لخليل فتبتجاني مهيبة منها هذا العدنان الله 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 يا الله يا الله يحبني من يراني في جنة الخلد بلا وتاني إذ آمني خلال فتبتداني مغيبة من بعد العدنان الله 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 يا الله الله يا الله الله يا الله يا نعم السيد الشريف من سري ولك أسعد من أبو بكري نعم السيد بالله من سكرتي ولك أسعد الله الله يا Vai!
alhamdulillah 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 alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa lahu alhamdu fi al-ula wa fi al-akhirati wa huwa al-hakimu al-khabir ya'lamu ma yaliju fi al-ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu min as-sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ar-rahimul ghafur wa huwa ar-rahimul ghafur salawatullahi wa salamuhu ala khayri khalqillah sayyidina muhammadin madhari zatillah wa ala alihi wa azhabihi wa anzarihi ila Allah xaasatan as-siddiq al-akbar wal faaruq wa dhi nuurayni wa baabi madinati al-alamin al-ghaa'il inna arwaaha al-mu'minina fi as-samaa'i as-saabi'ati yanzuruna ila manazilihim fi al-janna wa radiyallahu an sibtihi wa waarisi asraari mumiddi al-aqtaar wal awliyaa wal aarifin wa mustanad al-akaabir wa sulahaa wa siddiqin wal budalaa mawlaaya Ahmad ibn Muhammad at-Tijaani al-Hazani al-qaa'il wa amma maskanu arwaahu haamati al-mu'miniina ashaabi al-hijaab fa min as-samaa'i al-uulaa ila ar-raabi'a wa ammaa min ar-raabi'ati illaa maa fawqahaa fa maskanu arwaahi al-aarifiina alaa tafaawutihim wa radiyallahu an waarisi sirrihima السيق بجميع مراتبه واللذان وقت ونور سماني نسيج وحدي فريد الدهري الباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة القدس فريد الدهري في العلم والدين آني أبا إذهاب قرة الدهري ساق الرجال بكؤوز العرفان ما هو إلا هو سائب وقتي وعلى يديه فائدة التجاني القائل تلقاه مني كل الروح المجرد صفى وقته والأمر غير مريج salawatullahi wa rahmatullahi wa barakatuhu ala man kawwana al-kawnu bi kawnihi wa lawla kawnihi ma kana al-kawnu kawnan mawlana sang Abubakar Barham ñi ngi sant yàlla bu baax di nayu mbooloo mi di leen ndokkeel di nayu ruux mbooloo mi kii dundal mbooloo mi di dundal mbooloo yi kii dundal mbooloo mi di dundal mbooloo yi ñu ngi koy nuyu bu baax mooy Mawlaana sang Abubakar Barham saahiriyan rek mbooloo mun dem ñibbi te mbooloo mun dem mu dund parce que moo dundal mbooloo maanaa yi moo tax saahir rek loo ko inkaar bu ñëwee sa jotaay nga sikki parce que xam nga ne bu ñëwee si jotaay bi dund parce que mooy ruuxu mbooloo yi ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko ñaanal yàlla li mébét ci umma bi mu moo tari ñi ngi sant yàlla ci mbooloo mi nga xam ne ay jaam yàlla yu sell ay jaam yàlla yu baax ay jaam yàlla yu tedd lu leen may tedd nga góob ak baax góob ak sell góob parce que dañoo ànd ak ku sell dañoo ànd ak ku baax dañoo ànd ak ku tedd parce que Mawlana Cheikh Ibrahima loolu waxoon fa wallahi ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha bàyyi sana wallahi waat naa ci yàlla maa ngi waat man bàyyi ci yàlla ne ki texe tegewut de texem ji mu ngi ko jëlee ci ku texe moo tax mu texe Mawlana sang Barham ne ki xam tamit xamut dafa ànd ak ku xam moo tax mu xam kon tamit mbooloo mi koo ci laal mu nekk jëmmi xam-xam lu tax parce que ki leen xamal moo tax dañoo dajeeg jëmmi xam-xam mu def leen kenn ku nekk nga nekk jëmmi xam-xam ba mbooloo mi boo sànniwul micro bi ku ko këf wax yàlla loolu nag kon fa wallahi ma aflaha man aflaha ila bi suhbati man aflaha dëgg-dëgg njëkk Mawlana sang Barham ñun ñëpp dañ demoon ba découragé si xam-xam parce que ñëpp a rawoon xam-xam ñin yaakaaroon si xam-xam ñoo doon ñu découragé si xam-xam parce que ñoo doon yoon al kutubu mayitun wala mayitu laa yadru ala al hayy ñu ne téere yi dañoo dee lu dee mënta tegtale liy dund
sang Ndiaye ne effectivement gars yi wax nañ dëgg waaye waxuñ dëgg mu ne wax nañ dëgg parce que ku de lu dee mën na tekkal lii dee waaye lii dund na man naa tekkal dund mu ne boo deexee lépp dee waaye boo yeewoo lépp yow mu ne saahir rek ma jox la misaal bu jegi ne ne nit bu dee lépp a dee ci moom waaye bu yeewoo lépp yow mu ne kon ki dee muy mañu suuf bi kin sànni ci xadara nag jas bu ko mu ñàkk lépp ñàkkal boppam ñàkkal ñëpp ñàppal fépp ñàppal képp kooku léppay dee ci moom waaye ki dëcc taxaw ci xadaratul baqaar kooku léppay dekk ci moom kon dëgg-dëgg ñëpp a décoration ci xam-xam ki ñëw buuroo yit yi mooy Mawlana sang ba xam te gars yi kat benn aaya lan ñu naxee mooy ne xam-xam moom tuuti la si yàlla joxe parce que yonente yàlla Muhammad dañ ko laaj ne ko yas'aluunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi wa ma utiitu min al ilmi illa qalila xoloma sayid ñu ne aaya bii bi koy la Qurayshi yahudi ñoo waxoon ne dem leen ngeen laaj yonente yàlla Muhammad ñoo wax Qurayshi ne dem leen laaj yonente bi ñetti laaj su tontoo yëpp yàlla yónniwu su tontuwul benn yàlla yónniwu su tontoo yenn noppi ci yenn yonente bi yàlla bu tontuwul benn du yonente bi yàlla su tontoo yëpp du yonente bi yàlla waaye bu tontoo yenn gàtt ci yenn wala mu noppi ci yenn yonente bi yàlla booba ñett la mooy ruux asaabul kahfi ak sul qarnayn yas'alunaka ani ruux wala maa saa yi ne yas'alunaka danañ la laaj ani ruux ci ruux buñ la ko laajee rek waxal ne xul waxal ne ar ruux min am rabbi mi ngi bokk ci mbiram yàlla waaye lu bokkul ci mbiram yàlla asamaan fu mu bokk du mbiram yàlla suuf nag doj ak nit ak malaaka ak jinne lépp mbiram yàlla kon loolu du firi bu fasax sang Ndiaye ne aaya bi aayaay koy firi parce que sang Ndiaye ne man sama gannaaw bi maa ngi ko wéer ci gannaaw Cheikh al Islam te moom moo waxoon ne Alxuraan koy gën a firi Alxuraan waaye waxoon ne wa ahsanu tafsiri tafsirul Qur'an bil Qur'an li gën a rafet ci firi mooy ñu jël Alxuraan firi ko Alxuraan kon sang Ndiaye ne boo bëggee dégg aaya bi da ngay jëri aaya mu firi la aaya da ngay dem Ahraf inna rabbakum allaahu allazii xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin summa stawaa alal arsh yughzi al-layla an-nahaara yatlubuhu hasiisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuuma musakhkharatin bi amrihi alaa lahu al-khalqu wal-amr aaya bi aaya bu yaatu la ci jàngale Mawlana Sang Barham waaye liñ ci soxla rek mu ne alaa lahu al-khalqu wal-amr inna rabbakum ñëpp inna rabbakum naka seen borom allazii mooy kii nga xalaqa samaawaati wal arda moo bindi asamaan suuf sax jaay dégg xalaqa nattale lay fi kon ki nattale asamaan ak suuf luy asamaan saahir baa ngi nii luy suuf saahir baa ngi nii waaye luy asamaan yi maanaam luy suuf yi maanaam asamaan yi maanaam mooy leen ci faatiha mooy leen ci kawli bi mooy leen ci nit ba ko fa demal lijjanti ko boo soxlaa xam ko si sittati ayyaam yi juróom-benni fan saahir yi fu mu commencé dimanche fu mu jeexalee vendredi dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi muy 6 jours mu jeex loolu mooy ulama usayri jàngil ba xaaf foo mën a jàngee keer ak keer dimanche la commencé jeexal vendredi lu tax mu commencé dimanche si sahir jeexal vendredi sahir luy dimanche yi maanaa luy vendredi sa maanaa baa ko fa boo xamee fan yi sahir yi nga xam ne dimanche la commencé sahir jeexal vendredi si sahir war ngaa lijjanti dimanche su maanaa bi ak vendredi maanaa bi parce que ki ñu ànd ak mooy jëmmi maanaa mooy Mawlana Cheikh Ibrahim moo waxoon ne fa ahlu dunya fi ayaami dunya wa ahlullahi fi ayaamillah bàyyi ne nit yi àdduna yi ñu ngi ci fan àdduna yi waaye nit yàlla yi ñu ngi ci fan yàlla comme ñun bàyyi dañu ànd te bàyyi nit yàlla ñun ay taalibe bàyyi leen kon fan yi maanaa yi mooy lan kon inna rabbakum allaahu allazii xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaam summa stawaa alal arsh moo yemoo si xaram yughzi layla nahaar yàlla mooy jël guddi gi muuree ko bëccëg bi jël bëccëg bi muuree ko guddi gi saahir bii ku ne xam ne ne bëccëg bi guddi gi muur na ko bu demee tuuti bëccëg taxaw guddi gi day bëccëg bi da koy muur saahir bi guddi gi muur na bëccëg bi ci maana ana ban guddi moo muur bëccëg ak fan la ko muuree ana ban bëccëg moo muur guddi ak fan la ko muuree boo paree foofu indi ko sobo inna rabbakum allaahu allazii xalaqa samaawaati fi sittati ayyaamin summa stawaa alal arsh yughzi al-layla an-nahaara yatlubuhu hasiisan bëccëg bi mu ngi sàkk guddi gi ci lu gaaw bëccëg bi di bu taxawee guddi gi da koy sàkk ci lu gaaw ku xam guddi ci faatiha xam bëccëg ci faatiha xam fa guddi muuree bëccëg ci faatiha xam fa bëccëg muuree bëccëg guddi ci faatiha xam nga lii def mooy wa shams kuy sam luy sam fooy teg sam ci kaw bi fooy teg sam ci faatiha fooy teg sam ci sa bopp
kuy xamar luy xamar ci kaw bi luy xamar ci fàtte luy xamar ci nit wan nujuuma kuy nujuum luy nujuum ci univers bi luy nujuum ci fàtte luy nujuum ci nit ñoom ñëpp musaxaraatun bi amri boo jëlee biddiw ci fàtte jël weer ci fàtte jël jant ci fàtte foo taxaw xam nga ko léegi nag ñoom ñëpp musaxaraatun bi amri kooku la wax ne alaa lahul xalqu wal amr alaa dama ne la wa ñeel na ko alxalqu mbindeef yëpp wal amru ak mbooleem mbiri mbindeef ban sens sang yaa ne alaa dama ne la wa ñeel na ko alxalqu aalamul xalq wal amru ak aalamul amr sang yaa ne aalamul xalqi mooy aalamul asbaax aalamul amri mooy aalamul arwaax kon yasaluunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi dana ne lay ruux waaye waxal ne ruux aalamul arwaax la dëkk aalamul amri mooy aalamul arwaax ruux fu mu dëkk aalamul arwaax léegi nag wa maa uutiitum min al ilmi illaa qaliilaa gars yi ne yàlla xam-xam lu tuut la ci yokk sax ngay ne déedéet yàlla ci ruu lay wax waaye xam-xamu ruu ñu néew la ko yàlla jox ci alam waral koo yaakaar nga ne ko luy ruu c'est simple koo mën a yaakaar rek demal na ko sëñ bi luy ruu wala koo mën a yaakaar nga ne ko luy ruu mooy la kon wa maa uutiitum mina al-ilmi illaa qaliilan xam-xamu ruux kay ñu néew lañ ko dox ruux nag dafa am ay maraaxil Seex Tijaani radiyallaahu anhu dafa wane ama maskanu arwaax haamatil mu'miniina ashaabil hijaab dégul fa mina samaa'il uulaa ila raabi'ati Seex Tijaan nee na wa ama maskanu arwaaxi haamatil mu'miniina ashaabil hijaabi Seex Tijaan ponkal la de mu ne ruu xaam yi gëm yàlla waxuma xaam yi gëmul yàlla de ruu xaam yi gëm yàlla te am kiiraay wa amma maskanu arwaaxi aamatil mu'minina ashaabil hijaabi fa min as-samaa'il uulaa ila raabi'a première asamaan lañ commencé yem quatrième asamaan xaalis bi laay xam nañ premier asamaan xam nañ deuxième asamaan xam nañ troisième asamaan xam nañ quatrième asamaan borom hijaab yi mu'minuna yi fa lañ yem ñi am iman te am hijab fa la seen ruu yam Cheikh Tidiane ne ama min ar-rabi'ati illa ma fawqa la commencé quatrième asamaan ba jëm ba la ko gën a kawe amul fu mu yem ba te jëm yàlla ja rek fa maskanu arwaaxil aarifiina foofu mooy dëkkuwaay ruu aarif yi ala tafawutin kéem kawe aarifiina billahi te loolu leer juróomeelu asamaan xam nga ne kooku moo fondé maarif yonent Yàlla moom mooy suñu imam moo wax ne almahabbatu asaasul maarifa yonent Yàlla moom ne mbëggeel mooy fondé maarif fondement maarif bi ñuy fondé fondation ba ngay teg pour mën a yëkkati sa tabax yonent Yàlla moom nee na fondation maarifa mooy mbëggeel luy mbëggeel ñun mbëggeel rek nañ sa xamal ñun pour ñun boo bëggee xaalis sax mbëggeel soo bëggee jigéen mbëggeel soo bëggee àdduna mbëggeel lu ne lañ jàppoon mbëggeel gars yi waykat yi musiciens yi saa yi way mbëggeel ba tas ndeke xamuñ mbëggeel sa ngi daal ñëw jàngal ñu mbëggeel wan ñu mbëggeel suñ bopp kuy mbëggeel xam ngeen ko sa ngi daal mbëggeel rek moo am mbañeel dafa dabaatal mu ne li ma wax nag soo ko bëggee dëgg da ngay dem arrière nga dem kuntu kën seen maxfiyan nam oxraf mu ne gars yi bu ngay firi na dañuy gaaw kuntu kën seen maxfiyan nam oxraf fa abawtu an axraf fa xalatu xalqan fa taxaruf lahum fa bi yaarifuuni nekkoon naan benn source benn ndàmb kenn xamuma ma bëgg ña xam ma bëgg mbindeef ci mbindeef bi nga may xamee ñu ne fa bii 92 la fa 80 y a 10 kon ba 2 mu nekk 92 boo xisaabee Mouhamad mooy 92 kon fa bii ci Mouhamad yaarifuuni ngeen may xamee gaaw na di sang naa ne kuntu kanzan maxfiyan lam uxraf foofu fana soo xamee foofu fana fa ahbabtu mooy awalu wa waasitatu awal fil basti wal qabdi waay allahu akbar sang naa yaa baax yaa bëri xam yaa buural yitt yi yaa yee xale yaa nitalul nit ñi kon buruusu tëjëlee saa di awlu xaabidin wa waasitatu ahwaali fil basti wal xabdi bàyyi
biha awalan hadratul muxtaar foofu nag xam nga am na ñoo xam ne am na mu xadam yoo xam ne daayira buñ demaan hadratul kursi anna mahwin siwaha la siwaha yaman yarmul liqaa hadratul kursi an waju ilahi fa mudamu kasin yarqu ala barasat min awalan hadratul muxtaari haynan lihaiha fayaha am na benn muqaddam bu ko miinoon nag programme bu mu dem wax hadratul sang jaay dafa yéey lépp mu ne man dama dégg gars yi ñu ne hadratul kursi mooy jëmmi yàlla ji sang jaay ne bañ naa mu ne sàddu bu defagul benn tëjël bu benn tëjël yi amagut dara amagut luy tilim bañ ko seetlu kon loolu automatiquement yéen a sakat da koy gis nekkul lu lënt nga waral lijjanti ne kon lan mooy hadratul kursi parce que ñun liñ fi fekkoon mooy hadratul kursi mooy jëmmi yàlla ja sang jaay ne bañ naa dama lànk ba lang-langa du loolu saatu day def tëjël yi am benn am bu génn mu nekk wujud am beneen am bu génn mu nekk wujud boo xamee ñaari wujud yi inna fatahnaa laka fathan mubiinan kon saatu dafa tëjël inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min zambika wa maa ta'akhkhara kenn musu ko la tey la neex rek jàngil bakkaar doo laal bakkaar bu njëkk yonent bi ak bu ñaare da ngay wax ne yàlla ko tumaal rek yàlla ko tumaal waaye léegi yàlla tumaal noonu lan la bakkaar bu njëkk bi lan la bakkaar bu ñaaree lan la bàyyi ku yàlla muri bëti xolam ba mu sopp la fa yàlla am na soxla bu dul jeex yeneen yi noppal ne mooy bàyyi may ak ñett yeneen yi yow mi wax ne mos nga dara ci baat bakkaar bu njëkk bi ci maanaam mooy lan bakkaaru ñaareel bi ci maanaam mooy lan ubbi guñ ko ubbi fan ngeen ko ubbi fu mu tëjul woon ba tëj ko waaye léegi nag sang jaay leeral li yëpp gars yi duñ bëgg ñu wax ko rek askan la ko yow gis nga gars yi xam-xam bi kum feeñoon sa bàyyi nga wax kum feeñoon sa sëriñ nga wax Cheikh Tidiane nag ne maandu leen ana laa xaddaa fi kitaabi bi nisbati kulli waladin ilaa abi Cheikh Tidiane ne yàlla àtte na ci téere bi ne doom du ne nañ ko woowee bàyyam ñu ne ko seetaan luy sa tamit mu ne qaala taala ud'uuhum li abaa'ihim yàlla wax na ne wooye nañ doom yi seen baay tay nag dem nañ si jamono ba nit ñi am ñàkk jom ku toll ni caméra tiim la nga ne xam-xam bi xam-xamu baay la man nga koo jëli si ku la neex delloo ak sama xadam kon kay xam-xamu yàlla la man ngaa dem si yoonu jàng ma jël diine islam jël alxuraan del di karate xam-xam bi xam-xamu yàlla la man ngaa ñëw si Cheikh Tidiane jël tariqa bi dellu sa tariqa bu la neex xam-xam bi xam-xamu yàlla waaye istifaar ak ay salfaani la lañ la xam-xamu yàlla la jëlal tariqa bi dellu ci tariqa bu la neex xam nga ne loolu waxu cuune la yaay cuune sëñ bi wala tukuru fat yaa dugg xalal bi xay waaye bu leen forcé seen doom yi ñuy ñaaloo ji wala tukuru fat yaa dugg xalal bi xay li tax tax wax radal xayaati dunya dund àddina bi jarul lii jaru ko bàyyi jaru ko kon xam-xam bi xam-xamu yàlla la mën ngaa ñëw ci bàyyi tarbee ba pare dellu si sëriñ xam nga ne li nga wax ni waxu cuune la ku ma nga ne ku ma jox démb bi allahu su lay saar 10 000 la ma jox sang ñaanal ko ma am ay milliards kii war na am ay milliards dégg nga kon xam-xam bi xam-xamu yàlla Cheikh Tidiane ne inna allaha qada fi kitaabihi bi nisbati kulli waladin ila abi yàlla àtt na ci téere bi nañ wooyee doom bu ne bàyyam qaala taala ud'uuhum li abaa'ihim huwa aqsatu inda allahi Cheikh Tidiane fa man nazara nuuran ila gayri mahallihi min alxadrati ilahi képp ku jël leer askanal ko pays bu mu dëkkul ci pays yàlla kon leeru sariya ban pays la dëkk leeru tariqa ban pays la dëkk leeru xaqiqa ban pays la dëkk leeru maarifa ban pays la dëkk ñun li nga ma dégg benn cuune man li ma mën a nangu mooy bàyyi moom indiwoon ma ñun ñi dox na bàyyi mooy maarifa waaye ban maarifa ñun ba ñu dox ci manaasil bi ñu ñëwee ci manaasilu bàyyi dernier manaasil ba maarifa lañ ko dox te maarifa boobu mooy bàyyi ci bàyyi ñun dox na bàyyi maarifa dox nañ ko waaye maarifa bu ñuy wax ak beneen maarifa be mu bàyyi wax ne ama seyru fa wa taraqi fi maarifil maarif maarifa boobu maarifam lañ la wax cuune ko ñëwal nag wa atul buyuta min nabwaabi dégg nga yéen taal waxoon moom taal masala wax ne almahabatu asasul maarif ndeysaan mbëggeel mooy fondation maarif almahabatu asasul maarif sang bi ne da nga dem kuntu kantan ma fee lam orof soo xamee foofu fa ahbabtu
aarifoon yi mooy xadatul baqaar kon mbëggeel nga mooy yonent yàlla Muhammad sang bi ne yonent bi di mbëggeel gaa yi xamul ne yonent bi mooy mbëggeel yàlla xam ne yonent bi mooy mbëggeel yàlla bañ gaa yi gërëm si yonent bi mooy mbëggeel mu ne gaa yi qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumu Allaah waxal gaa yi ne suñ bëggee yàlla nañ ma bëgg yàlla bëgg la waaye bëgg yàlla bëgg yonent bi yàlla bëgg pourquoi kon mbëggeel mooy yonent bi jàngale ne al mahabbatu asaasul maarif mbëggeel mooy fondation maarif mooy mbëggeel kon mbëggeel tay kan la kooku moo fondation maarif moo ko fondation tay la neex nga ñëw ay xaqaayiq nisab bi asma ak masaayir ak xadra am na ñoo xam ne jaral na ay muxaddam yoo xam ne dañuy fay 30 000 ak 25 000 pour am waaye bu la jaral noonu xam def tëj billahi lazi la ilaha illa hu am na ñuy fay ay 30 000 ay 25 000 pour am umadu huruf am na ñoo xam ne ñu ngi fay ay nit pour ñu doxal leen xam-xam ngir ak dund ak bi pour bañ a ñàkk mbooloo jëru ko rusal yàlla ragalal yàlla kon al mahabbatu asaasul mahabba mooy fondation maarif Cheikh Tidiane ne wa amaa min ar-raabit ila ma fawqa fa maskunu arwa ila aarifin ala tawaafil nee na 4e asamaan boo dépassé 4e asamaan fa la ruu aarif yi commencé kon al mahabbatu asaasul maarif mbëggeel mooy fondation maarif kon boo ñëwee 5e asamaan am na aarif yu fa nekk aarif yu yemamaay 6e asamaan am na aarif yu fa nekk yu yemamaay 7e asamaan am na aarif yu fa nekk yu dugg doomu Cheikh Tidiane yonent Yàlla wax ne inna arwaahal mu'miniina fi samaa'i saabi'ati yansuruuna ila manaasirihim fil janna bu dee saa yu yonent bi ak Cheikh Tidiane seen wax andu Cheikh Tidiane ne ruuxaama yi ñi gëm yàlla ma nga commencé premier asamaan ba 4e yonent bi ne 7e asamaan nooy def am sëriñ rek maa doon dem Cheikh Tidiane nee na wa amma maskanu arwaahi haamatil mu'miniina ashaabul hijaab haamatil mu'miniina ashaabul hijaab fa min as-samaa'i al-uulaa ila ar-raabi'a yonent bi ne ko daaguuruma inna arwaahal mu'miniina fi samaa'i saabi'ati yansuruuna ila manaasirihim fil janna ñi gëm yàlla seen ruu 7e asamaan la ne nooy def ñëwoon si sang Baraam mu ne nag 4e asamaan 7e asamaan ambassade am loolu kalaamu aljana xamul li ma wax boo nekkul xarit xamoo ci daal lu ma wax 4e asamaan 7e asamaan ambassade am xarit yi xam nañ ko kon yow ñi ne fii xam nga ne duñ dof de boo yaakaar ne Sang Njaay ay dof la daje Fall xëy ma ne ay dof boo leen joxe rendez-vous duñ daje duñ ñëwandoo kon ala kulli ñu ngi sant yàlla ñu ngi gërëm Maolana Sang Barham Sang Njaay sa liggéey rafet dëgg-dëgg amoon nañ problème ci yàlla ay waxam xoolal rek aaya bi laaj ko ku la neex yas'aluunaka ani ruux demal waxu Cheikh Tidiane bi amma arwaahu haamatil mu'miniina ashaabil hijaab fa mina samaa'i ila ar-raabi'a wa amma mina ar-raabi'ati ila ma fawqahaa fa maskanu arwaahil aarifiina alaa tafawut yow bala maa dégg nga ne aarif bi est-ce que mën ngaa dox ba 5e asamaan fa la aarif yi commencé 5e asamaan yow asamaan si jege si rek mu la fay ji asamaan si su jege si bii asamaan bii dafa jege ah bii dafa dem fi du dara bii dem fi du dara sang bi nee na bi tubaab yi góorgóorloo ba dem Apollo sëriñ si ak borom xam-xam yëpp dajee naan loolu mënta nekk si weeru kan moo fa mën a dem asamaan kan moo fa mën a dem bàyyi toog fii ne jullit ñi ñoo sàggan yaafus na rek ba tubaab yi dem ci weer yi kanaa ñoom jànguñu Alxuraan lu yàlla wax yaa maxdaral jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaan gars yi sultaan lañ amul kan mooy sultaan mooy alburaax mooy sultaan Jibril ba mu dem asamaan lu mu waroon yonent bi ba mu ñëwee di rayaan lu mu waroon alburaax Sang Njaay jàngal na leen alburaax mooy sultaan bàyyi na ko sultaanul kar laal naa ko Sang Njaay yaa baax noppal nga nit ñi noppal nga ñu sonn nañ
yansuru li iram naati fil janna ruu ñi gëm yàlla ma nga sëccëm asamaan ña ngay xool seen wàccuwaay ci aljana te sëccëm asamaan xam nga fan kon wàccuwaay ba fan bàyyi nga nasartu la daa xayru wala mutakaffifa arju bihi maanaam yenal man ata misra kon ala kulli ñu ngi sant yàlla ñun am nañ sëriñ mu des rek ndax ñun mat nañ taalibe nañ góorgóorlu mat taalibe Ibou Diouf nee na am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lu leen xiiru wóorul lan waari moo den si di warama am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lu leen xiiru wóorul lan waari moo den si di warama am ngeen sëriñ am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lu leen xiiru wóorul lan waari moo den si di warama am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lu leen xiiru بهور الأنوار موني سيري مرحمة أجل سيري قملكم هبنا لمني بهور الأنوار موني سيري مرحمة loolu nag sama bopp la ngay commencé da ngay toog rek bàyyi dafa dégg taay bi ne wa iyaakum wa taxdiru anil xuquqi rabbaani maa ngi leen di moytuloo ngeen di gàttal ci xàq yàlla mu ne wa aussi kullu ma ne doomu aalaay xaalatu maa ngi dénk man bàyyi képp koo xam ne am na xaal boobu mos si yàlla ak yu dimbali ijtihaad fii te teg na si góorgóorlu ngay xeex sa bakkan kay laa taxaddasu nafsu bi annahu wasala ila maqamin yuxni ani rahmat mu ne sa bakkan mën na laa musaakaraat bàyyi na bakkan da lay musaakaraat ne ah yow fi nga nii yegg nga si dayoo boo xam ne soxlaatul nga ut ndox nee na sa bakkan bi mën na laa musaakaraat ne yow fi nga yegg nga sa sommet ba jëlatul ngay ut ndogal kon am ngeen sëriñ waaye xamu leen que am na lu muy yiru li ma gëm te gëm ko te ngeen gëm ko mooy ñun ñëpp xam nañ ne liñ naana gum si sang njaay li sang njaay téewu ko billaahi la si laa ilaaha illahu mu ngi xaar rek suñ iman dëgër mu ngi xaar rek suñ fatu dëgër kon nañ góorgóorlu am nañ sëriñ nañ góorgóorlu jéem koo mat tuuti talibe ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkee di wax ne in uriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wa salaamu aleykum wa rahmatullah zakartu wa zikraa tukabbiru liyal mahyaa